yàgg nga di gis chinois yi ñu xarañ lool lu nekk ñu koy réaliser ci àdduna bi seen réew bokk ci réew yi nga xamante ne ñoo gën a développé ci monde bi. mën naa la wax ne Chine bokk na ci puissance économique mondiale bu nekkul sax moom ci boppam mooy la première puissance économique mondiale. mais loolu li muy taaru yépp am na benn histoire boo xamante ne moo ko jiitu. ci seeni maam ci seeni maamaati maam ci vidéo bi nag damay commencer ak yow ci Homo erectus c'est-à-dire ci jamono ji nga xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ne réewu Chine je ne sais pas dangin laa leen di tuddee mais daal mooy nit ñi ngeen di gis ci image bi. wax nañ ne ñii ñoo jiitu ci réewu Chine ëpp na 1 million at. je sais bien introduction bi dina xaw a compliqué dinaa ñëw ak yow aussi ci Qin Shi Huang mooy kan. waxoon naa la ne Qin Shi Huang ci turam ci la baatu Chine jógee moom mooy kan lan la réaliser ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Chine dinaa dugg ak yow ci histoire boobu aussi muraille bi aussi pourquoi mu créer ko pourquoi mu tabaxlu ko. histoire yu compliqué yooyu yëpp nga doon dégg ci réewu Chine te xamoo ko. dinaa la ko jukkil ci sa canal Italiano Wolof. dans ce cas là bu la neexee Café Touba bi mën na la jege wala sax nga teg ko caaf ci wet bi en même temps aussi boo amee léwal ak deuxième yoo xamante ne dina la fekk ci histoire bi aussi dafay gën a am solo mën nga gën a toog bu baax a baax incha allahu taala léegi ñu gis histoire réew mi nga xamante ne moo di réewu Chine. I feel so alive as I reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day, 'cause I found my way. taarixu réewu Chine buñ koy natt ci histoire ëpp na juróomi junney at. ñetti junne ak juróomi téeméeri at ci ginnaaw fekkoon na réewum Chine am li nga xamante ne moo di administration maanaam ca réew ma amoon na ay boroomi ndombal tànk yoo xamante ne dañ leen daan fal ngir ñuy liggéeyal réew ma comme niñ ko amee ci suñ jamono ji rek. jamono jooju fekkoon na réewum Chine amoon ab administration waaye nag su ma tuddee réewu Chine jamono jooju fekkutoon mu nekk am réew waaye ab village la woon boo xamante ne ay baykat ñoo fa dëkkoon am ñeneen ñoo xamante ne dañ doon liggéey ci wàllu ràbb maanaam di ràbb ay yére yu ñuy sol wala di ràbb ay basang wala yeneen xeetu liggéey yi nga xamante ne dafa jëm ci wàllu ràbb am ñeneen ñoo xamante ne nag dañ doon yatt ay ndaa daan yatt ay cin daan yatt aussi ay statue mu nekkoon xeeti liggéey yu bari yoo xamante ne daan nañ ko amal ci réew ma ci jamono jooju. seen administration boobu nag daan na may doole lool baykat yi nga xamante ne ñoo doon bay ca jamono jooju noonu ñu wute woon lool ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ay nomade maanaam ca jamono jooju am na ci ñoo xamante ne amuñu woon ab village boo xamante ne fa lañ dëkk wala ab kër goo xamante ne dañ koo sañ ci dëkk fa waaye tey dañuy dëkk fii bu subaa ñu dëkk fee
waaye wute woon nañ lool ak ñi nga xamante ne dañ doon làqatu ci montagne yi daan fa dëkk parce que tey dëgg la am na ñu am kër am ay appartement mais jamono jooju am na ci ñoo xamante ne ci ay montagne lañ doon dëkk mais nag dafa am leneen loo xamante ne moo gën a am importance ci façon administration bi nga xamante ne amoon na ci réew Chine ci jamono jooju muy ay loi yoo xamante ne dañ ko doon appliquer loi yoo xamante ne dafay tegu ci ngor tegu ci fulla tegu aussi ci respect. ñu daan wax ne doomu aadama bi dafa war a trouver li nga xamante ne moo di équilibre am ci comportement bi nga xamante ne daf koy wone jëmale ko ci moromi doomu aadama yi nga xamante ne ñoom la bokkal société bi. comportement yooyu noonu wala règle yooyu noonu ñi ngi ko doon wàññi ñu toll ci juróom-benn bi ci njëkk mooy nga nekk nit koo xamante ne nit ku jub ngay doon ba société bi mën la wóolu. bokk na ca yooyu nga nekk nit koo xamante ne jikko ju baax ngay yore ba mën a def ak waa société bi. beneen bi ci topp mooy nga nekk nit koo xamante ne dangay am xel mu rafet xel moo xamante ne dinga ko mën a jariñ société bi. beneen bi ci topp mooy nga nekk nit koo xamante ne nit ku ñaw ngay doon maanaam nit ku yeewu te sax yeewute googu mu nekk yeewute goo xamante ne dafay jariñ société bi. bokk na ci yooyu nga nekk nit koo xamante ne ku am ak kóolute ngay doon société bi mën laa wóolu. bokk na ca yooyu nga wekk say ñaari wayjur moo xam ñi ngi dund moo xam génn nañ àdduna waaye danga leen a war a wekk danga leen a war a respecté mu nekk juróom-benn yoo xamante ne ca jamono jooju noonu dañ ko doon saxal ci société bi daan ko saxal aussi ci seeni ndaw ca jamono jooja. bokk na ca aussi ñu am li nga xamante ne moo di ab langue maanaam làkk boo xamante ne dañ koy wax duñu yem di ko wax rekk waaye ñu wutal ko ak mbind moo xamante ne moom la ñuy ràññee làkk ba mooy mbindum chinois. daanaka liir ko moom jafe na waaye ñun ñëpp xam nañ ne chinois yi am nañ écriture boo xamante ne ñoom ñoo ko moom te bokkuñu ko ak kenn. yemuñ ca loolu aussi mu amaat yeneen langue yoo xamante ne ña nekkoon ca gox ba wala ña nekkoon ca gox yu wuute ya ñoo ko daan wax comme niñ ko amee Sénégal bambara tukulóor séeréer njaago ca jamono jooju aussi daanaka mën naa ne gox bu ca nekk amoon na làkk boo xamante ne moom la doon wax ca réewu Siin ca jamono jooja. ci 13e siècle nag dafa am benn événement bu am importance boo xamante ne dafa xew ci réew ma muy lan ay mongol dañoo dugg ci réew ma attaqué ña nekkoon ci réew ma attaqué aussi buur ya fa nekkoon ci jamono jooju. bi nga xamante ne guerre am na ci diggante chinois ya fa nekkoon ak mongol yi malheureusement nag mongol yi gagné mais bi nga xamante ne mongol yi gagné nañ ba toog placé wu ci dëkk ba valeur yi nga xamante ne fekkoon nañ ko fa ma limal leen ko sànq ñu toll ci juróom benn ak yeneen valeur yi nga xamante ne nekkoon na ci administration bi changé wuñ ci dara dañ ko bàyyi noonu continuer di doxal. question bi nag mooy ñan ñoo njëkk ci réewu Chine dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ñoo njëkk ci réewu Chine boroom xam-xam yi wax nañ ne mooy ñi ñuy tuddee Homo erectus. bu ngeen xoolee ci image yi bien sûr di ngeen comprendre wax nañ ne nekk nañ ci réew ma def na wala boog ëpp na 1 million d'années. recherche yi nga xamante ne boroom xam-xam bi wuyoo ci turu Lantian ak Yuanum ay boroom xam-xam lañ biñ defee recherche ba génne ay résultats wax nañ ne homme moderne mi ngi feeñ ci réewu Chine entre 75 000 ans
jàpp 7500 ans laata juddu Jésus-Christ. mais nag jamono jooju ci li nga xamante ne moom lañ doon dundee ba tey boroom xam-xam yooyu wax nee na dañ doon dundee ci li nga xamante ne moo di wàllu agriculture ak li nga xamante ne moo di jaay farine bi nga xamante ne moom la ñuy defee mburu c'est-à-dire grain bi nga xamante ne moom la ñuy wal ba mokk ñu def ci mburu dañ ko doon jaay rax ci dooli aussi dañ doon jaay ak jënd ay xaj en même temps aussi li nga xamante ne moo di mbaam xuux aussi bokkoon na ci seen commerce li nga xamante ne aussi mooy ay ginaar daan nañ ko jaay mu nekk commerce yoo xamante ne daan nañ ko def ci réewu Chine ci jamono jooja. dañuy ñëw ci beneen étape bi wax ci ki nga xamante ne moo di Qin Shi Huangdi dëgg-dëgg moom mooy kan li tax ñu tudde ko Qin Shi Huangdi mooy deru yaram bi dafa yoroon couleur boo xamante ne couleur bu jaune la moom mooy le père fondateur de la dynastie chinoise. rax ci doole aussi moom mooy ki nga xamante ne moom moo fondé dynastie bii nii di wuyoo ci turu Xia. nguuram nag mi ngi commencé ginnaaw bi nguuru dynastie bii nii di wuyoo ci turu Shang daanoo ci 16e siècle laata juddu Jésus-Christ. dynastie boobu noonu ñi ngi nekkoon ci wetu fleuve bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Huang He. ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguuru Shang nag ñoo gënoon a avancé ñi ma la njëkk a expliqué ci commencement bi waxoon la ne dañoo yoroon ay comportement yor administration. pourquoi ñu gën leen a avancé mooy lan mooy ñii dañoo commencé woon di créer li nga xamante ne moo di ay kër c'est-à-dire di tabax ay kër yoo xamante ne dinañ ci mën a dëkk. yemuñ ci loolu aussi ñuy tabax ay palais di utiliser ay charrette yoo xamante ne moom la ñuy guerrer di utiliser aussi ay façon jaas yoo xamante ne moo gën a efficace que di jaas yi nga xamante ne moom lañ doon utiliser bu njëkk ci jamono jooja. pour tey nag fii la ñuy yemale histoire bi dina am incha allahu taala deuxième partie. après deuxième partie bi aussi dinañ gën a foncer ci yeneen dëkk yi en même temps aussi duñu yem ci di leen expliquer histoire rek mais dinañ leen andil aussi yi nga xamante ne moo am tey dans le présent c'est-à-dire li nga xamante ne dañ koy gis peut-être pourquoi pas Nations Unies pourquoi pas OTAN pourquoi pas ñu expliquer ci histoire yooyu noonu ak organisation mondiale yi. bu fekkee da nga may seetaan te abonné go maa ngi lay invité. kon ma di leen jox dig daje ci jeudi prochain incha allah ci seen deuxième étape ci histoire de la civilisation chinoise kon gars yi maa ngi leen di ñaanal aussi guddi jàmm.